نرى الله في مصيبتنا هذه وأحلفنا خيرا ليرمى يا أبي يافو ليرمى يا أبي يافو ليرمى دنان الماء بجلد كالر ماي وند ليرمى دنان الماء بجلد كالر ماي وند ونن كالا ون تلمنا من جورام إن إليمان مودون مكولي دون كيتين دون حقون مودون e Allah Alhaji Ibrahim an e naibebe makko e sehilaɓe makko Eliman wawa wonde Eliman so wona wooda heɓɓe caggal mum so wona ɗum ko neɗɗo goto tan julata sa wiyama Eliman tan won gonɗo caggal ma so wona ɗum a wona Eliman hade meɗen fuɗɗade noon ma wonko kalɗen kalimatu taqdim yani ko tubakoɓe mbiyata avant premiére won hen ko nelal jettinten won hen ko haaldude e bandiraɓe meɗen musidɗo moɗon garɗo ɗo mo kalda toon o so welama ko tanum fof so welaka wona tanum hay goto wona tanum Cheikh Oumar kaldu toon la wona tanum Alhaji Malick kaldu toon wona tanum Serigne Bamba kaldu toon wona tanum Cheikh Tidiane kaldu toon wona tanum Abdoul Kadir Zeylani kaldu toon wona tanum nelaɗo to banggue asko kaldu toon la kaldu toon ko goto e bandiraɓe mon haal pular nanowo seeɗa e ɗemgal wolof saabu ɓoyde tenkude jomumen almudo tawɗo ɗo almuɓe hono mumen e koreejum ko on tan kaldu toon ƴewon ɗum nden yitere pofton wona Sarif wona tanum hay goto tanum hoore mum tan ɗum ko ni tan foti saɗa fama pamiɗa noon nelal ngal jettinten ngal ko eɗen jogii leydi ndi ko daairaji andi eɗen jogii goto e daairaji tijani yowiti kono noon ko jaaƴƴo o wiyete ko daairatu lihaɗati li jamiil muslimina wol muslimati daaira dendinɗo dendagal julɓe rewɓe worɓe faltaki hay lawol gotol faltaki hay neɗɗo goto debbo e gorko leñol gotol ko julɓe fo wi debbo e gorko kala mbiɗo la ilaha illallah sa yiɗi gona seerer hay seerer ala kulli hal daaira o e inde muɗum emin gari hen e inde Eliman mon o mo jona ɗon hayso ko gana noni on jonama Allah on jonamama mo sonno ko minen noon min mbiyata Eliman ganano Eliman jama ala Eliman wurude ene tira tabalje emin jaɓa kono Eliman ganano ala koyi min jaɓata emin jaɓa noon tira tabalde wona lamɗo ardo wuuro kono ardo jama min kewani ɗum jabde de ono noon jaaɓi on jaaɓi min jante moon ala kulli hal emin gaddori nelal daaira o nele ɗiɗi hen nelal gotal salminandu daaira o ardi ɗum ko Alhaji Abdoul Aziz Sy Malick khalife général de Tijane rewi e makko e daaira o ko ceerno Muntaga Amadou Muntaga Cheikh Oumarul Fouti khalife général ɓesgu Cheikh Oumar rewi e daaira he ko ceerno Moussa Tafsiru Aw to Boyinnaji rewno hen ko ceerno Hamidou Alpha Moussa Simo Fanay Ndoro galle Allah yalla yurmomo yafomo rewi hen ko Alhaji ceerno Oumar An to Ngijilon joɗaniɗo ɗo ceerno Tillere hande rewi hen président ji dono actif fedde nde ko Alhaji Mamadou Sarif to Dondou e Alhaji Sarif Abba to Thiankon ceerno Siré Mbaye to Soringo
kamɓe fof waɗi ɓe coiffé woni mawɗo maɓɓe ko sarif seydina zeynul abidina tijani baa makko ko sari mouhamadoul habib jibini on ko seydi mouhamadoul basir jibini on ko mouhamadoul habibu jibini on ko cheikh tidiane nene makko wiyete ko fatimata zahra jibini on ko seydi ɗeyoub jibini on ko seydi allal jibini on ko ahmadou ammar jibini on ko mouhamadoul habib jibini on ko cheikh tidiane ko gelluware koye ɗiɗi fof ko ɓi cheikh tidiane tanum nelaɗo allah kanko woni mawɗo dendal ngal e dendangal ɓi moƴƴo ɓi zuwa e fuutanke alhaji ahmad tijane ba jooɗiɗo hannde e place bamum seydi alhaji mouhamad saidou rahmatullahi aleyh alhaji mouhamadoul mansour baro lisanul haali ɗemgal jamanu o ɓe goni mawɓe fedde nde da'iratul liha ɗati ɓen e ñagude sehil mon e namnal sehil mon eliman mon alhaji ibrahima an o ñaagi koye dow inɗe mon e dow weelede mon e hawrude mon e welodirde mon kaalowo ɗemgal jolfe e kaalowo ɗemgal fuuta wonde yomin ngar min jewtida e mon ko allah haaji ko ina moƴƴina diine men enen fof hawnaki kaalowo o haalana ɓe ɓura ɗum no heewi ɗum no wayno leydi kono noon nelaɗo allah wi hudil elma walaw ala rasil kalb nangu gandal hayso woni koye hoore rawandu an naftoroɗa woto wonde ɗo ummiɗo naftoro an no wirani ɗum woni sababu gadal min ɗo fedde nde ɗum ko hen gotel laawol fedde ɗimmere nde ko emin gaddani on defte ɗiɗi hen deftere wootere noon emin cuuni hen nde wonno ko nde seeɗaɗe heewani gurdam cheikh tidiane gurdam abdoul kadir zeylani gurdam alhaji malik sy gurdam cheikh oumarul fouti gurdam cheikh amadou bamba gurdam seydina limamou lay gurdam seydina alhaji abdoulaye nias dendangal gurdam alhaji mouhamad saidou gurdam ceerno mahmoudou baro gurdam dendangal seernaɓe meɗen sénégal ha yetti président de la république men jontaɗo hannde o ha yetti wuurɓe hannde seernaɓeɓe deftere ne jaabino ɗen jaabowol meɗen algérie ne jaaɗen toon gurdam seernaɓeɓe fof ne hen kone tarih wolof e alpular poti hen kono noon ma ala saf are mayre ko seeɗa ko defte sappo e joyi tan min keddori hen min gaddi nden jataw temeɗe ɗiɗi nan ɗo kala mon cohluɗo debbo e gorko emin gaddori deftere wonde nden haalata ko dendangal waliyaɓe allah holko woni waliyu holko waliyu firtata hol inde allah inni waliyaɓe ɓurana no foti holno inde ɗe poti holno leƴƴi waliyaɓe poti e moni fof holɗo yaari e moni fof hol laawol mum e wonde kamɓe fof jiidi yumma e baaba ɓe gartata koye nelaɗo ɓe gartata koye allah tuggude holko woni cheikh holko firtata min gaddi ha kabri cheikh tidiane ɗo leeli sirigne abdou haali e deftere he wi allah holli ɗum ñande jangguinde gayni kala suuduɗo nde waali nelaɗo allah inara ɗon cheikh tidiane inara ɗon nden ko temedere wootere jarata ndenne min gaddori hen kala e mon cohluɗo ina ɗo so ɗum ɓenni e yewtere leydi ndi wiyete ko conférence arabe ɓe mbiyata mouhadara mouhadara jogoto ko nuɗɗa sa yalti nuɗɗa o a woppi ko haaleteno mouhadara conférence jogi ko thème sa yalti thème o a yalti ko kalanoɗa sohlani ko yimɓe ne keɗoma so goɗɗo namniwama hen ne woto jaabu en mbaɗani thème conférence o noon mbaɗɗen thème conférence o ko bamum témuji thème conférence ne woodi tawa mbiɗon min jiɗɗon yewtanede tan koye tawhid allah tawa mbiɗon jiɗɗon yewtanede tan koye tawhid nelaɗ koye affaire nelaɗo allah sira tawa mbiɗon jiɗɗon yewtanede tan koye waliyaɓe allah waliyaɓe allah sen kaali labudde innen cheikh tidiane innen abdou kadir zeylani innen cheikh sade bou innen cheikh oumarul fouti innen cheikh amadou bamba innen seydi alhaji malik innen mana seydina limamou lay innen sirigne ceneba innen sirigne diasane innen abdoulaye nias dendan alay sago innen ɓe ɓe ko golleniɓe allah ha dañi garade to allah ɗe mbattake dégradé ha gotala ko awen
kono non en mbaɗan tem, on mbiyani tem e waliyaɓe Allah, on mbiyani tem e laabi, on mbiyani tem e diineji, on mbiyani tem e annabi, on mbiyani tem e hay hunde. Ɗum noon mbiɗen tem o ko l'islam. Donc tem conférence meɗen ko l'islam, e nder l'islam fofo ne heeƴa hen, fofo ne naata e l'islam. Neɗɗo wawa wonde waliyu naatani e l'islam, neɗɗo wawa wonde ceerno naatani e l'islam, neɗɗo wawa wonde ɓurbu naatani e l'islam, neɗɗo wawa wonde joom lawol biritegol naatani e l'islam, a wawa wonde annabi naatani e l'islam. Ɗum noon l'islam nawri fof. Waw ñu daldi jeema waxtu wuuti ci lammiñu wolof, lammiñ bi nga xam ni nampuloo ko, janguloo ci dara, xana yàgga ci siboor rekk, dégga ci dara pour faj sa soxla fi nga ko war a faje. Kon nag borom lammiñ yi ñu jeema déglu kii wax, ñu xam ni du lamminam, du lammin bi mu nampa, du lammin bi mu jàng, waaye dafa di mbokk bu yàgg a dikk ak ñoom, yàgg a jaxase ak ñoom, soppante dencante bokk lépp. Kon nag ñu dégloo ko ak xel, dégloo ko ak seen dégg, dégloo ko ak seen xam-xam, seet kii wax. Bu ñu déggee waxam ñu ràññee ci kii wax, ndax mi ngi wax wala day waxtu wala day waxantu. Ñu ràññe ci wax bi, kii wax ndax mi ngi wax wala day waxtu wala day waxantu. Ñu xam ni nag moomu lamin bi day jéem rek, waaye pour mu def li leen neex, te mu neex yàlla, te nu bokk lépp, lépp ñoo ko bokk. Su leen neexee fanweeri minute bu nekk ñu lakk ko ci tugloor, fanweeri minute bu nekk ñu tekk ko ci wolof. Bu leen neexee, bu leen neexee waxtu bu nekk une heure de temps ñu lakk ko ci tugloor, une heure de temps ñu lakk ko ci wolof. Bu leen neexee, su leen neexee fukki minute bu nekk tugloor, fukki minute bu nekk ci wolof. Bu leen neexee ak nu leen neexee. Suma déggoon beneen lamin it bu leen neexee ma wax, waaye ñaar yi laa ci jéem. Mbaa ma lakk pulaar tuuti, mbaa ma lakk wolof tuuti. Séeréer nag suma mbokk lañu, waaye dama déggu lakk bi. Waaw dana am keneen ci ki nga xam ni bu doon sagam ñu lakk France, waaye munuma ko. Dana am keneen fi bu doon sagam ñu lakk Arab, mun naa ci tuuti, waaye duñu Arab nag, duñu nag Arab, ñu ñuul nañu. Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmi lima zaali yubayina lahum lima zaali an laa yakuuna linnaasi ala llahi hujjatan yowma alqiyama. Yónni wuma man yàlla benn yonente lu dul ci lammin ñii dégg lakk bi fu mu jëm. Lu tax man yàlla ma def ko pour bu mu demee mu feeñal leen bu baax li yàlla wax ñu dégg ko bu baax. Lu tax ma def loolu? Ngir yowma alqiyama, balaa ñu am lay ci yàlla ñu ne kii ñëw ci ñun dégguñu woon lu mu wax. Looloo tax. Kon nag li ngeen tànn rek yéen ay tànn. Nun gannaaw yàlla seen jaam lañu rek, seen taalibe lañu, seen doom lañu, seen lépp lañu. Lu dem ci wali yàlla yi ñëpp lañu laal, ñëpp ayam ci nun, parce que wali yàlla lañu wax. Waxuñu wali yu jolfo, waxuñu wali yu tugloor, waxuñu wali yu séeréer, déedéet. Kenn waxul wali yu wali yu soose, déedéet. Kenn waxul wali yu joolaa, wali yu portugais amul. Dañu ne wali yu yàlla, kon dellu na ci yàlla. Bu dee sëriñ, sëriñ ngir yàlla, kon nag dellu na ci yàlla. Bu dee diine, diine yàlla, kon nag dellu na ci yàlla. Bu dee jaam, de jaamu yàlla, kon nag dellu na ci yàlla. Kon nag ñëpp ci yam. Ngeen seet ni ñu wax 15 minutes en pulaar, 15 minutes ci wolof, ou bien 30 minutes en pulaar, 30 minutes ci wolof. Ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nu leen neexee rek noonu la, noonu lañ koy doxalee. Yéen ay seet nag
li ngeen wax moy mom bu nekk yalla waaw waaw kay jarjeuf bilawul gunmul eden baari hedu nirde matunden hakillaaji mbel kala ko ndagneen heewde famdude taw en nani ko kalden ko woto gadal ngal wonde mere ñalaw ma hande o ko woni ñalaw ma hande o ko woni eliman hande ko aset ko do lewru raneru yarar lewru raneru hande ko nay lewru tuba ko ne horde yarar tarikh yanta e tarikhaji meden yanta e tarikhaji wuro mon go wuro mon ngo kodirdon do sabi Allah sabu barke nelado Allah sabu barke waliyabe Allah sabu barke sernabe modon e nanondiral e yamirore manabe Allah resni lamuji adun alhaji ceerno Ibrahima an eliman wuro ngo nyalawma hande e naibebe makko nyalawma hande o gonden koye nyalawma aset nay lewru wiyetendu Rajab fergo nelaɗo Allah ne yaaray duuɓi ujunere temedde nayyi e duuɓi jeenayyi nyalawma hande o ina woni samedi ina woni 11 février 1989 ɗo e aéroport Yoff e noddango dendangal wuro ngo debbo e gorko cukalel e mawɗo kaalowo pular e kaalowo wolof ɓernde wootere fittandu wooturu e gardingol maɓɓe musidɗo maɓɓe sehil maɓɓe biyeteɗo Eliman ceerno Ibrahima an e naibeɓe mum e dendangal mawɓe wuro ngo ɓe noddi ɗo gooto e musidɓe maɓɓe gooto e koddiɗo maɓɓe gooto e dendaɗo maɓɓe jamanu biyeteɗo Hadrami Bun Mohammad ɓurɗo andirede Mahmoudou Dia ɓe noddi ɗum ɗo yo yewtanɓe ko faate Allah wi nelaɗo Allah wi mbiɗo heewi wiide hunde fof yo rutte e lasli mum saɗa haalda e tagore nde wiiɓe Allah wi ɗum ɓuri wonde goonga saɗa haalda e julɓe ɓe wiiɓe nelaaɗo Allah Muhammadou Rasulullah wi ɗum ɓuri wonde goonga saɗa haalda e tidianiyankoɓe wiiɓe Cheikh Tidiani wi ɗum ɓuri wonde goonga soye murita ɓe kaldata wiiɓe borom Touba wi ɓe keɗoma soye layenen kaldata wiɓe limam wi ganda ko toon laawol rewi kamɓe fof ɓe fotoyde koto Allah kono noon babam wi tanam wi la ɗum wonko jilli hen wonko jiɗɗa wadde pos walla won martaba jiilon la moni fof wonko bamum wi ɗum ko bamum wi ɗum ko yo moftu moni fof wonko tanum wi ɗum yo moftu ɗum saɗa haalda yimɓeɓe Allah wi aɗa haalda e julɓe ɓe nelaɗo Allah wi aɗa haalda e almuɓe Tidiani ɓe Cheikh Tidiani wi keddiɗo kala ma aɗa haalda e mum haalde e inde ceerno mumen so ɗum ala kaala ko woni bindi ko nafata yimɓe fof pofta yimɓeɓe fof pode Allah hay goto wawa wadde feere ha haala asko mum holko jiide Allah la waɗani yimɓe fof koleji Allah ɓuri ɓadade Allah tan ko baɗɗo ko Allah o wino ko kono yimɓe fof koleji Allah yimɓe fof ko jiyaɓe Allah yimɓe fof ko maccuɓe Allah hay goto wawa haalde ha haala ko jiide Allah ko jiida e wiide ko maccuɗo Allah walla korɗo Allah ɗum ko ni tan foti eɗen puɗɗoro taw wadde tawhidul ilahi andude Allah tabaraka wa taala holno Allah andirte Allah ala galle saka tawoyen ɗum toon Allah ala guesa saka tawoyen ɗum toon Allah ala suudu saka tawoyen ɗum toon lamɗo poɗɗono Allah ni ala boite postale ala numéro téléphone hono Allah andirte lamɗo poɗɗono Allah ni ala boite postale ala numéro téléphone
ala biro ala galle ala suudu ala ngesa Allah hodani dow asaman Allah hodani leydi Allah hodani makka hodani madina hodani yof hodani airport hodani halwar hodani tiba won hodani tuba la Allah wona debbo Allah wona gorko Allah helli faaka ne wonno meedani wonde cukalel Allah wi en julti Allah julata horata Allah nyamata yarata Allah heydata domdata Allah tampata ngongata Allah danota ko weltinta ko Allah ngablata islata dojjata nyittota ko haaktota ko tutata Allah ala yeso ala tiagal Allah ala nanu Allah ala nyamu hay hunde wondata Allah Allah ne wondata hay hunde dum non Allah wiete gandan Allah wiete gandan o wiete ko Allah o yettete ko alhamdulillah ko inde mon ko tigitigo gandan holko woni gandado njaba ko wi ko nawma aljanna e yurmene makko wona gollema kelo da ko wi ko nawma jengol e nundal makko kadi wona gollema o wiita ko wadi ko bonni Allah furetake funtetake jungu mum haajitake so Allah wallima non andi ndi do njamdi ko baylo liggi dum a andi o do auto ko mécanicien fewn dum a andi ngodo fado ko sakke fewni dum a andi ka do lana ko labbu sey dum a andi ngodo jaw ko baylo tafi dum a andi nde do wudere sañi dum ko mabbo joni joni nganda baado ngeta ko demo o remi dum ido kaytaaji windi dum ko komi baawdo gandal joni joni ganda tawde hunde fo no jogi liggido dum ƴeewa aduna woni hol baddo dum joni joni hakkille ma arta biya wad dum ko Allah a fofti hunde fo no jogi liggido dum kala liggido ma gas mo liggi aduna woni liggi aduna ko Allah a fofti so wala ni jangoji adursi dum non on Allah mo ganduda hay hunde ala ko santi ene aduna so wona yo rewe holno rewdete no wirini holno wiri no yidirini holno yidiri no haldini holno haldi no windirani holno windira no tawrden e deftini ko beyda ka ustaka ko holdum qur'anul karimul hakim la yatihi al batil min bayni yadayhi wala min khalfihi kom ñu ngi bëgg bëtay door ci waxtaan bi ñu jéema déglo déglu wante ndax ci waxtaan bi ñu taataan ci luñu mëna jëriño élek di waxon na li yalla na fekk di wa ko wax way soko sosalé yow ya wax di waxul sa digante ak yalla la kon nak boy diw di wax na nga deglu li diw wax bo bugge netali nga wax diw moko wax ci diw la ko degge dañu ne dañu jikko lu jikko te moy mujje lolou moy lan moy yalla yalla du goor yalla du jigen yalla du nit ku ñuul yalla du nit ku weex du yaram yalla dikul ci kaw asaman yalla dikul ci souf yalla du dem aljanna yalla du dem safara yalla amul kir yalla amul neet yalla amul tol yalla amul jabar amul dom amul conseiller technique amul andando yalla amul bureau amul boîte postale amul numéro téléphone yalla du lek du nan yalla du sonno du gementu yalla du nelaw yalla du fatte yalla du la ken dara soxlu wul ci ken dara ñepp ko soxla ci mom yalla moy kan dikul penku dinkul sow amul ndey jor amul chamon yalla du gis guddi du gis becc dara du don yalla yalla du don dara kon nak yalla moy kan moy ku jaaxal ñepp moy ku ñu jaaxlel
ku jaaxal ñep moy kan moy yalla loy lan la nga dim ko def lu mu wax mu yobuna aljana ci yirma ndab du sa jef de ken munul jefal yalla pour dem aljana nga bañ lu mu wax bañ ko moy yalla mu yobula safara ci mandu am ci mandu ti am betay bul ken joom be nga ne yonente bi muhammad momam aljana momuko bul ken joom be nga ne cheikh tidiane serim momam aljana momuko abdul qadir jilani momul aljana cheikh sadibou momul aljana cheikh umarul fouti momul aljana alhaji malisi momul aljana borom touba momul aljana serigne chenebo momul aljana serigne ndiassane momul aljana limamul lay momul aljana ñooñu lañ lañu goor yu bax yu xam yalla jaamu yalla nek ci service am be yalla defal len garade ken dootu len dindi garade bi ken du len dégradé ken du len yakal dara ku len bëgg yakal dara yalla yakala ya xet aduna ak alakhir jeexna jaamu yalla lañ bi yalla tabax aljana ken joxuko saku sima koko joxna wax bi yalla tabax aljana ken dimbaliko bañ war ndox bi yalla tabax aljana ken xéeluko alar kon nak mom aljanam mom jaamam yi bu ken dugga digante yalla ak jaam yi lo reste ce sont des fanatismes c'est pas vrai ce qui est vrai yalla modi ken nanko jaamu numu la waxe yoonu wali yi sont pas obligatoires ce sont des facultatifs si tu veux faire si tu ne vois pas tu laisses faire nga julli say wop yi jurom da nga dem aljana ken dula tere jullil waktu yi jurom dimal yalla yalla kenne la nima len di waxe amul jabar amul dom ken duko ligeyal dara ken duko jeriñal dara nang ko jaamu jaamu sedde lan la khana asadu an la ilaha illa allah asadu anna muhammadar rasulullah wax nga yalla kenne la muhammad mi yalla ko yoni ndawal yalla la du mom rek ils ont 124000 muhammadu kenne la ci waw yalla jika formé gouvernement yalla dafa tan ci nit ñi 124000 prophètes téméru junni ak ñaar fukki junni ak ñent junni ñodi yonenté moy nabi ci arab modi yonenti ci wolof moy nelado ci pular modi parlementaire ci français yalla delu wat tanat ci bir temer jouni bi ak ñaar fukk jouni ak ñent bi tanat ci 314 yi en français bo len bugge wax ci arab nga ne rusul ño gina forat bo len bugge wolof nga ne ay yonent bo len bugge wax ci pular nga ne nelabe bu la nexé en français les 314 sont des comités central ño di comité central yalla delu wat tanat ci bir comité central 104 temer ak ñent ci wolof téme dere e nayo pular ñooñu lan la asabul kutub ci arab boromi tire ci wolof ñi am livre en français ci pular jom defte en ñooñu lan la les 104 ñoo di gouvernement amna ministre amna secrétaire d'état yalla tanat ci bir ñooñu jurom moy yonti yalla nuhu ak ibrahima ak musa ak isa ak muhammad ñi lan lañu ulul azmi en arab ci français ministère d'état chargé de nangam wala nangam yalla delu wat tan na ci bir jurom yi kenne modi vice président de la république modi secrétaire général président de la République, modi président assemblée nationale, modi président de conseil,
modi premier ministre ken du daniel cabinet te du genn mu modi kan muhammad